recevoir les informations à chaque instant maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما barke borom Tuuba bokki jullit yi bokki taalibe yi nag ñu ngi jëloon suñu bindub tey di àggale fi nga xamante ne ji fi lañu yemoon Sëriñ Tuuba mi ngi doon dakkaafoo ak di xàjji ci mukallaf mi ni mu war a mottandikoo wax lu du dëgg ba wax ca ay conséquences yoo xam ne mën na ko caa dal ndax sëriñ bi nee na nit ki kat du nar ndare naram boobee tukkee na ci gémmiñam gi yéeg ba jot arash daal di wax ne man de maay fenu diw yal na ko yàlla rëbb yàlla daal di koy rëbb foofee ak mépp malayik sunu borom daal di koy bindal jox malayik yi ndigal ñu bindal ko juróom-ñaar fukki ñaawteef maanaam ci ay bàkkaar bu ci nekk boo ko doon xayma mu toll ni jabalu Uhud te jabalu Uhud xam nga ne montagne bu rëy rëy la kon loolu rek war naa tax nit ko wattu lu wax lu du dëgg xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newoon ne nit ki du denc di wax lu du dëgg ban bind ca buntum sawara diw doomi diw ak diw kazzab muy naraakoon bi fii mooy këram muy sawara te wax lu du dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ma sa ñëw ci moom ne ko dama bëgg nag nga dénk ma dugg naa ci diine ji waaye benn képp laay man nag benn dong yonent bi ne ko kon bàyyil ma fen yi ci des yëpp amut solo waa ji ne baax na loolu yomb na waaye bu demee bëgg naan sàngara daan naa su ma naanee sàngara dem yonent bi ne ma loo def tey bu boobaa tere woon na ma wax lu du dëgg bu boobaa mënuma ko ñàkk bañ wax dëgg gi te moo ko waxee dëgg gi dina am kersa naa bàyyi sàngara si bu bëggee njaaloo ne lii bu ma ko defee dem yonent bi ne ma loo def tey mënuma ko wax lu du dëgg te moo ko waxee dëgg gi kersa te na ma dal naa bàyyi lii nga xam ne ca loole la jaare ba mbooleem bàyyi mbooleem ñawtif yépp ñëw ci yonent bi ne ko yow de benn nga ma tereen rek waaye benn boobee moo ma tere yi ci des yépp falaa jaare bàyyi yépp kon wax lu dul dëgg jar naa wattandi ko bu baax ñu gis ne am na ku mas a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko waaw ndax ab jullit dina sàcc yonent bi ne ko waaw ab jullit de mën naa sàcc bay sàggan mën naa sàggan bay sàcc mu ne ko ab jullit ndax dina njaaloo yonent bi ne ko waaw mu ne ko ndax ab jullit dina wax lu du dëgg yonent bi ne ko déedéet jullit du fen kon fen doon loo xamante ne ji lu jara moytandiku la lu jara daw la lu jara wottu la suñ kem kàttan ndax suñ boroom subhanahu wa taala bëggut ku koy def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci lu baree bari kon ñun jullit ñu wattu ko foofu nag moom la Cheikh Ahmadou Bamba doon jàngale Sëriñ Tuubaa wax ne waaye nag lakinnahu waaye moom kàcc xassamahu séddale na ko baadu zawil ahkaami lenn ci boroom xereñte yi li xamsatil aqsaam ci juróomi xaaj fa qaala wax na jaamian aji dajale lahoo ñeel bayit yooyee fi adadin ci ab lim sittati abyaat juróom benn bayit bi nazmin ci woy yoo xam ne jayit yu baax la dafa wax ne li xamsatil aqsaam wala qassamu séddale nañu alkazib ay nar li xamsatil aqsaam ci juróomi xaaj fa minhu am na ci ñoom man duubun bu nu sopp wa minhu am na ci ñoom maa yajib bu war man duubuhu aji sopp ja lil xarbi
mooy ca xare ba wal irhaabi akub dawloo li kaafirin ci ab yéefar yuxdau boobu def na ko nax bil kadaabi ci ay nar waajibuhu aji warja li fakki maali muslimi ñeel la ka nga xam ne day fëkk alali jullit wa maali nafsihi wala alali boppam xaqiqan ci dëgg fi demi ca deret ja mubaaxuhu aji dagan ja yaa saaxi yow sama mbokk lil islaax ñeel ne ka nga xam ne day yéwénal baynal wara ci diggante mbindeef yi maa fi déet mu di ci nekk min junaax yi ci deng ñenn ñi di ko firee mun junaax yi ci bàkkaar makruhu aji sib ja li zawjatin ñeel na soxna soo xam ne tat yi ba dangay teeyal li nafsiha ca bakkanam walibnihi wala ci doomam taxbiba ci ak cofeel xaraamuhu ak araamam huwa moom allazi mooy li nga xam ne li xayri ma manfiatin amul benn njariñ sariyatin bopp ko jug sariya xad ulima xames na ko fa qaala wax na qawmun aw nit kulluhu léppi fen xabiixu lu bon la wa huwa wax joojee nag fii mashabina ci sunu ngir mi ñu nekk asaxiixu mooy lu wér la Sëriñ Tuubaa dafa wax ne lenn ci boroom xereñte yi di boroomi xam-xam yu sew wax nañ ne am na juróomi fen yoo xamante ne ji yooyu fen nangu nañ ko maanaam xaaj nañ ko ci séddale nañ ko ne juróomi xeeti fen yooyu ñoo am na ci juróomi xeeti fen yoo xamante ne ji benn waay dajale na ko ci ay bayit juróom benn bayit la ko dajale da wax ne séddale nañu fen ci juróomi xaaj am na fen woo xamante ne ji fenu dagan la am na fen woo xamante ne ji fenu war la mu ne fen wi nga xamante ne ji dagan na mooy tey ñu nekkan ci ab xare mel ne ay yéefar yoo xam ne dañ doon bëgg a song ci aw jullit te buñ leen songee dinañ leen néewal doole wala dinañ leen gaañ ëpp nañ leen doole nga dajeek ñoom mel ni jullit ñi dañoo nekk ci ginnaaw xur wi nga leen fu ngeen jëm ñu ne jullit ñi la ñuy songi nga leen fii de laa jóge waaye tund yu yëpp de seenu ma fi kenn fii de kenn nekku fi te fekke bi ngay wax loolu jullit ñaa ngi ci ginnaaw xur wi waaye dangaa bañ ñi dal ci seen kaw gaañ leen léegi nag tax nga fen woowu ngir mën a rawale ñee ak yu demee noonu loolu nee naan woowu fen doon ko sopp ak itam yéefar boo xamante ne ji itam comme lu mel noonu rek nga di ko nax fexe ba yàq am xelam ba mu dëppaat loolu dañ ko sopp te loolu gis nañ ne am na ci koo xam ne Suraaqa la tudd moom la Sëñ Tuubaa di wax ca wooy wanaa saaqu Suraaqata sirran kay yaji abihi li kay yakuna lahu ajrun wa miqdaar keroog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu riñaane ca Makka jëm Madina di gàddaay ànd ak àndandoo ba mooy Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq fekk na ci guddi gi nag waa Makka waajaloon nañ ba wut ay ponkal yoo xam ne kenn ku nekk dañ laa tànn ci génn giir jox la jaasi ne la bu guddi jotee na nga dem ci néeg Muhammad su ngeen ñoree mbalaanam rek na seen jaasi ya dalandoo ci jëmm ja bu boobaa bu ngeen ko reyee waa Qurayshin duñ xam ku ñuy topp deretam ndax mbooloo ko rey te mbooloo mii ci yéen kenn ku nekk ci giir la nekk bu boobaa dañuy obligé laaj diya bu ko defee ñu dajale alal jani laaj rek muy diya ja daal leen koy jox mu jeex waaye guddi googu nag yàlla jox ab yonentam digal alayhi salaatu wassalaam war a génn gàddaay bi yonent bi génnee nag Sayyiduna Aliyun la woo ne ko tëddal ci sama lal bii fanaan ci sama mbàjj mi sàngoo ko boo xëyee ndénkaan yi muy wadaa yi nga joxal ma ko seeni boroom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat li ko waa Màkka doon contre ak kóoluteem xaman nañ ko nangoon nañ ko ba ñoom ci seen bopp ñoo ko tudde al amin ku wóor ki kon day mel ne Muhammadu rasulullahi bi moom mooy fadlu taxsis loo xam ne yàlla ko defal waaye Muhammadul amin moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko am ci yitte boppam ak jomi boppam góorgóorlu ba yéefar yi ci boppam ñoom ñoo ko tudde ku wóor ki léegi nag ak kóoluteem feeñ na ci koo xam ne say noon dañ laa boddi xañ la say xaq xañ la say droit xañ la sa liberté xañ la sa lépp ba noppi dénk la seen alal
ngay dem mën na xëy ne tër rek alal ja waaye déedéet daa woo ndaw Seydina Aliyun na ko fanaanal ci sama lal bii sàngol sama mbàjj mii boo xëyee lii diwoo ko moom nanga ko jox lii diwoo ko moom nanga ko jox lii diwoo ko moom nanga ko jox ba lépp mën nga soog maa dab si fekk waa Màkka nag waajal nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek keroog bi muy génn wax nañ sax ne ci buntu bi la leen fekk waaye dafa jël suuf jàng ci alquran sànni leen ko yàlla gumbal si yéenam gis ba mënuñoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñenn ñee tam nee ñu bi leen yonent bi sànnee suuf si dañoo nelaw waaye bi ñu jógee rek ba daw ñëw ci biir néeg bi Seydina Aliyun lan fekk ci mbàjj bi ñu ñoree rek gis mu Aliyun ñu ne kii de Aliyun ne kii rey ko amaluñu benn njariñ amaluñu benn intérêt parce que Aliyun soxla wuñ ko ñu daal di def ab woote ci guddi gi nag màkk gépp ne kër këpp ñu ne Muhammad nag gàddaay na nañ leen gaaw dabe ko làmmeñ wa daa neex te fu mu àgg dina nu yàq léegi nag yaar am na ajjuroo ngi miqdaara ngi mooy képp koo xamante ne ji indi nga Muhammad junney giléem ñenn ñi ne téeméeri giléem ni nga ko am ba pare dinañ la fay buur dinañ la fal nga nekk buur maanaam da ngay am daraja ba pare amam koom mooy ajjurun wa miqdaar ji Sëñ Tuubaa di wax bi loolu amee nag benn waay bu jàmbaare te am doole te bàyyeen ko xel lool ci mën a xeex ak am kàttan ñu di ko wax Suraaqa moo ne bërit war aw fasam ne Muhammad maa koy jiital indi wala ma dagg bopp ba indi daal di làbbale fasam rek day di wéy moom la Sëñ Tuubaa di wax ca ra'iya saaqoo Suraaqata shirran kay yaji abi li kay yakuna lahu ajrun wa miqdaar Suraaqa ne kado bi waa Makka teg tey daal kenn gënuma cee yay tey ji bala ma dëpp jiital Muhammad indi wala ma dagg bopp ba andil leen xam nga ne bi mu ñëwee bay jub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk yonente bi ak Seydina Abubakar ñi ngi dem Seydina Abubakar nee na maa ngi koy geesu di wax ak yonente bi ne ko daa mel daam ku nuy topp waaye nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nekk ci lim nekk rek di tare alquran mel ni dégguma nee na li ma ci gën a yéem nag Seydina Abubakar nee na yonente baa ngi dox doxab ku teey Suraaqa moom di làbbale fasam rek waaye Suraaqa moom bi mu ñëwee bu leen di jub rek fas yi dafa daal di daanu Suraaqa ànd ak fas yu daanu dal di jugaat yéegaat ci fasam bi mu ñëwee ba gën leen a jege ñaat fas yu dellu daanu Suraaqa ànd ak moom daanu jugaat ñetteel bi mu leen di gën a jege nag fas yi da ko daane mu daanu fa sore loolu nag Suraaqa gaafal ko daan na yonente bi léegi nag maa ngi dëpp waaye dama bëgg nga defal ma garanti bi may defal mooy dara du ma jot yonente bi defal ko garanti boobu léegi Suraaqa nag bi mu ñëwee nag Màkka lam doon def mooy fen wu dagan wii ñu yax moom la doon def ndax day def comme gis ne la foo jëm nga ne ko Muhammad laay dabi mu ne kooku de jarut dabi fii fépp wër naa ko sama fas yi laa waran waaye gisuma fi kenn fii moom boo fi demee da nga sonal sa bopp rek nga xam ne comme dajal nga bëgg a dem dina la tàyyel loo yokkat loola découragé loola ba nga dëppaat te fekk ne moo ne gis na yonent bi sax ba am lu mu jëflanteeg moom waaye boobu bëggut dara lor yonent bi ngir kóllëre gi mu fasanteeg moom kon loolee Suraaqa def mooy fen wi nga xam ne lenn ci borom xam-xam yi dañ koo sopp waaye itam am weneen fen woo xamante ne ji itam dafa war lañ wax mooy ki nga xamante ne ji day fëkk alali jullit ñi ak di fëkk seeni deret di leen kar ngeen daje ci aw yoon nga ne ko foo jëm mu ne diwlaay kar fii wala diwlaay xaar fii wala nga fekk ko ci yoon wi muy xaar aw nit ñoo xamante ne ji leer na leen ne bu ñëwee mën na leen a kar nangu seen alal wala mu jam leen tuur seen deret wala mu rey leen nga xamal ko ne ko fii de kenn nëw fi ñee de dem nañ bu yàgg wala nga wax ko benn wax boo xam ne da koy yokketloo wala mu découragé loo ko ba mu jógee foofu changé la nga xamante ne ji noonu la naroon a def te yaa ngi ko amee ci wax ji nga wax ak moom yàq am xelam loolee itam la nga ci jublu mooy ñoŋal alali jullit bay jaar ca barab ba wala dereti jullit ba nga xam ne mooy jaar ca barab ba loolu moom dañoo wax ne fen wu war la waaye am itam beneen fen woo xamante ne ji dañuy wax ne fen wu dagan la fen wi dagan mooy ñaari jullit yoo xamante ne ji dañoo am problème kenn ku ci nekk doo tudd sa moroom kenn ku ci nekk di wax sa moroom lu ñaaw kenn ku ci nekk di rëbb sa moroom ak tongoo dox seen diggante ak nooneel nga toog ba yàgg daal na ñaari ñi daal nañ mel daal doon ñaari jullit doon ñaari dëkkandoo melokaan wi nu mel yëllut ñu di ni mel man nag xaaral ma dox ci samay jéego
xam nga ne boo demee ci kii ne ko nan dem ci diw nga baalu ko àq mooy la kon ma ñàkk fayda lu tax ma di ko baalu àq baalu ma àq ma di ko baalu àq damay jaay affaire déw ma fenn boo ñëwee wax ko kii moom itam wax la loolu kon nga xam ne loolu du solution léegi nag nga dox ci sam xel ñëw ci diw daan ne ko man de tey jii li ma yëkkati moom lu doy waar la mu ne la lu mu doon nga ne ko diw sàngam mi nga xulool de xam naa ne yay na la de mu ne ko num la yayee ne ko jataay ba ma ko fekk de wax dëgg yàlla la mu wax ci yow nee na diw de wax dëgg yàlla maa ngi moom duñ tuddanti waaye nit ku baax la nit ku am jom la nit ku am ngor la bi sàngam seq nañ nangam bi sàngam seq nañ nangam wax dëgg yàlla nangam ak nangam ak nangam man mii sax bu ma waxee ak moom nee na ma xuloo gi nga xam ne xuloo na ko yow de xanaa saytaane ci dugg rek waaye dara gënalu ko ci bu jaree nga yëkkati ñatt téeméer wala ñetti téeméer nga yëkkati ko wala gura wala tàngal daan ne lii sax de moo ne moo la ko jox nee na mi ngi lay baalu àq te yàlla tax te bëgg na itam ay wi nga xam ne dafa am seen diggante mu jeex bis ni ki tey ngeen mel na ngeen meloon léegi nga jóge ca kay itam dem def lu mel noonu fen wi nga xam ne moom nga fen ngir jiboole ñaar ñi ba ñoom ñaar seen diggante yépp daganaan melaat na meloon te mën naa am boo ko defutoon nii du mën a am te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ab jullit daganul ci moom mu tong mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan kon jiboole gi nga xam ne moom nga jiboole jullit ñi la nga fa wax dëgg la du dëgg waaye nag tex na ba ñoom ñaar ñu àndaat nekkat benn te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne al mu'minu lil mu'mini kal bunyaan yasuddu ba'duhu ba'da jullit ak mbokkum jullitam dañoo war a mel ni ay birig kenn ku nekk jàpp ci moroomam kenn ku ne xam ne ni birig yi boo ko maçon bi piilee ba rangale ko jël birig bi taf ci bii jël bii taf ci bii bu tibbee ciment def ci turéel bi ba dóor ba raaxale ba noppi ba maasale boo ñëwee kenn do xam birig bi fu mu tàmbalee ak birig bi fu mu yem boo doon daane wenn birig yu bari la yóbbale waaye du ànd mel na moom képp daanu ji fële sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit yi nag noonu lañ war a mel yow nga xam loolu nag def loolu donte la li nga wax ci diggante bi du dëgg waaye bu boobaa nag fen woowu nga xam ne moom nga fen ba diggante bi yowénoowaat woowu fen moom dañ koy tabbal ci biir fen wu dagan ba ñuy wax fen wu nga xam ne mooy fen wu dagan mooy boobu waaye am nag weneen fen woo xam ne nag dañ ko sib muy yor sa soxna su ndaw muy sëb séet wala mën naa bañ a nekk sëb séet itam mën naa nekk sa seneen soxna ndax bu fekkente ne ji téere bii rek moom di jawharun nafis sëñ bi daa wax zawja rek muy sa soxna bu mën di doon bu dee laxdari nag moom xalila la wax maanaam sëb séet waaye nag bi sëñ bi wax moom moo gën a jotale ndax am na ñoo xam ne xañ na soxna san yor dub séet mën naa nekk soxna su yàgg waaye nag soxna sa ngay kaf ak moom nag di xool lu ko neex di ko wax léeg-léeg nga ne ko man de wax dëgg yàlla fan yi sax am naa oto bu may waxaale bu ma ci jotee moom yow laa koy jox léeg-léeg nga ne ko dama am takkaayal or loo xam ne dama la ko bëgg a jëndal léeg-léeg nga wax ko ne ko dama bëgg nga wax ma dama la bëgg sa mesure nga wax ma lan la ndax daa am xaalis boo xam ne dama cee bëgg a jot dama bëgg bu ma ci jotee jëndal la jesneer wala ma jëndal la cuub wala ma jëndal la nangam te fekk la nga ko wax sax sallaw dara du ci dëgg loolee nag bu boobaa fen woowee nag nga xam ne da nga koo def ngir teeyal sa bakkanam soxna ak bégal ko fen woowee fen wun sib la waaye nag araamut waaye nag dansé ngi ci ndax wax nit ki loo xamante ne ji gëmoo ko wala amut bu yàggee dana tax amaana bi dox seen diggante muy kóolute gi mën naa yàqute bu boobaa nag mën naa mujj yàq sëy ba kon nag woowu fen mun sib la waaye ku ko mën a bàyyi nag moo gën waaye ba tey bokk na ci yin sib nit ki nga xamante ne ji day fo ak doomam di teyal bakkanam léeg-léeg mu wax ko dara léeg-léeg mu ne ko lu nekk ci loxo bi banque dara soo ko xamee ma may la pomme wala ma may la banaana wala ma may la orange te mën naa am la nga koy wax jege ñu fa sax waaye di kaf ak moom ak di bëre waaye ci biir wax ja nag yaa ngi koy wax loo xam ne amut loolee ngay foog sa doom joojee nag xamal ne loolee ngay def fen wunu sib la waaye nag tabbiwut ci cadre araam loolu nag jar naa tey bu baax ndax léeg-léeg nit ki nekk ci yu mel noonu di ci wax loo xamante ne ji léeg-léeg mu génn cadre boo xamante ne ji sax ma ngay wax lu du dëgg te defu ci attention waaye nag yàlla mayen na ci jëmm ju baax ju màgg ju tedd ñuy wax Serigne Massamba Mbacké rek Serigne Touba mas na ci def lu yéeme moo tax mag yi nga xamante ne ji ñoom la Serigne Touba yaral boppam kenn melul ni ñoom Serigne Massamba daa mas a gis xale buy jooy muy wax ak moom ba yàgg ne ko léegi noppil ma may la banaana xale bi daal di noppi
ba xale bi noppee sëñ Masamba ne dindi ba yàgg mu ne ñun de sëñ bi dañu daan tere waxi mbóosóor mooy wax loo xamante ne ji naroo ko wala doo ko def te xale bi nee naa ko noppil ma may la banaana te tund bi yëpp banaana amu fi te man Masamba Mbàkke kat xalaatuma samay wax te teggeeku ne tekk di xalaat moom sëñ Masamba fu mu war a mën a jële banaana waaye ba mu xalaatee xam na ne réew ya am banaana ci jamono yooyu dëkk yooyu sori nañ ko lool waaye fam ne tekk di ko xalaat rek amul lu may jënd jëm mu ñëw ne asalaamaaleykum waaleykum salaam mu nuyoog sëñ Masamba jàmm sante ne ko man de damaa jóge woon ci dëkk sàngam jële woon fa saako banaana dinaa la ko indil addiya bisimilah jox sëñ Masamba saako banaana ba sëñ Masamba dagg ci ab banaana daal di jox xale ba daal ne alhamdulillah nga xam ne ñoom yàlla da leen a dimbaleen ba seen làmmeñ ya luñ ca wax rek kenn mëntatee loolee am lépp loo xamante ne ji rek wax nañ ko yàlla dogal ko kon loolu mooy li nga xamante ne ji moom laa wax léegi ci kii teel bakkanab soxnaam wala bakkanab doomam di wax ak ñoom bay wax loo xamante ne ji amul loolu day tàbbi ci fen wi nga xam ne dañu ko sib waaye weneen fen wi nga xam ne nag dafa xaraam mooy fen woo xam ne jenn xaqi sariya amu ci maanaam benn intérêt sariya amu ci daal li ngay wax daal benn njariñal diine amu ci lenn loo xam ne mënees na la ciy bindal tuyaaba amu ci lenn lu mën a jëriñab jullit amu ci wala lu mën a jëriñ doomu aadama nga topp ca di nar rek loolu moom mooy fen wu araam am na ñoo xam ne tàmm nañ wax lu du dëgg ba buñ toogan di wax dëgg sax bu dëgg ga jeexee ñu dolli ca dara kenn mënu ci dara làmmiñ wa làggi na ca cër yee tàmm na ko am na ci ñoo xamante ne ji buñ doon wax génn ak dëgg fukki fen lañ ciy dolli kenn mënu ci dara fi mu ne fenkat léeg-léeg mu wax dëgg waaye teew mu di fenkat daa am koo xam ne ci saxaaba yi daa mës a ñëw ci yonente bi maanaam daa gént gis iblis ñenn ñi ne iblis da ko feeñu daan ne ko mën naa laa wax loo xam ne boo ko waxee di nga mucc ci man mu ne ko lu mu doon mu ne ko ayatul kursi yu te mooy allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum ila axirihi kooka bi mu ñëwee wax ko yonente bi dana ko wax na dëgg de waaye teewut ab fenkat la maanaam iblis mi la ko wax loolu moo ko wax na dëgg waaye ab fenkat la mooy fi mu ne nii fenkat léeg-léeg mu wax dëgg waaye du ko tee nekk ab fenkat moo tax nag booy wax rek waxal la nga xam ne moom nga xam fa mu yem nga noppi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm nga bis pénc nay wax lu baax wala mu noppi ngay wax aw yiw wala mu noppi am na ñoo xamante ne itam chronique nañu xeetu chronique woo xam ne buñ toogan amuñu dëgg gun wax sax faaw nu inventé donte ne leen wax dara du ci dëgg dinañ ko wax te loolu dara waralu ko lu may tàmm goo xam ne tàmm nañ ko lagge goo xam ne seeni cër lagge na ci te loolu baaxul moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ay fen daal lépp araam am na nit ñoo xam ne nee nan wun sopp waag wu war waag wun sib waag wu dagan waag wu araam waag xeeti fen yépp araam Sëriñ Tuubaa nee na am na ñu wax loolu daane ñun nag bu dee ci suñ ngir mi ñu nekk moom looloy dëgg fen yépp araam amul wenn fen woo xamante ne ji dagan na sëriñ bi jóge ci loolu daal di ñëw ci rambaaj daal ne aman namimatu ndaar rambaaj la daa man fa ka nga xam ne baxataa gëstoof na ko fa naqlu ko mooy sa toxal alxadisa waxtaan wa aman ca ka nga xam ne xaddasa waxtaan na ko li jihatil ifsaadi jëme ko ci wetug yàq waxiya moom aqbaxu moo gën a bon min xiibatin ci jëw kama sarraxoo ne ko mu ko nettalee leerale ko asuyuqa sëriñ si li kaw niha ngirug nekkam tasabbu bil adawa di sabab ak mbañeel di sabab ak nooneel wal buuda ak mbañeel bayna naasi ci diggante nit ñi wa saqaawa ak texeedi waxiya moom la dal asiyaaxi fa sëriñ sa summun tuqtalu posan buy reye la tëriyaaxuha ak moccam al inraadu mooy dummóoyu xan xaa ca moom fanqiloo na ngeen xelu sëriñ bi daal di wax ne rambaaj nag ban ko gëstoo mooy koo xam ne dangay dem dégg waxtaan nit wax ba pare nga toxal waxtaan wi dem nettali ko keneen te ba nga koy def ak yàq képp nga ci jublu koo gis ma koy def rek xamal ne moom ma ngay jëfi rambaaj rambaaj nag li fen di bon rambaaj ku gën a bon ndax rambaaj day jur ak nooneel day séparer nit ñi
day waral ak texee di ci diggante nit ñi moo tax boroom xam-xam yi nee na rambaaj posan buy rayee la genn mocc képp la mooy foo fekk ab rambaaj kuy rambaaj na nga ko dummóoyu xanaa xamoo ne sallallahu alayhi wa sallam nee na laay duxulu jannata namaam ab rambaaj du dugg àjjana te ab rambaaj yaakaar naa waxoon naa ko ci jataay yi jàll Seydina Moussa dafa am ay jamono Seydina Moussa alayhi salaam dafa amoon ay jamono Moussa asamaan si maral ba ñu toll foo xam ne manqué nañu ndox lool manqué taw Moussa ànd ko nitam baaw naan bin baaw naanee asamaan si tee taw Moussa dellu baaw naan yoonu ñaareel asamaan si tee taw Moussa dellu baaw naan yoonu ñetteel asamaan si tee taw Moussa jaaxle daal di laaj boromam daan na ko waaw yow yàlla nun kat baaw naan nan ñetti yoon nga téye sa ndox mi rek waaye lu ko waral lu tax nandaloonu ci ab taw yàlla ne ko Moussa xanaa xamoo ne sa xeet wi sa nit ñi dafa am ko ci nekk koo xam ne ab rambaaj la kookee laa jéppi ba téye saam ndox sun borom daan Moussa daan ne yow yàlla tee nga ma koo xamal ma xam kooku sun borom ne ko Moussa kooku bu ma la ko waxee sax man ma doon ab rambaaj far kooku ma la ko waxee sax di rambaaj far Moussa ne ko bon naka pexe mu ne ko waxal sa nit ñëpp nañ tuub teñ tuubaale bàkkaaru rambaaj boobu dina ci ànd bu tuubaalee ma wàcce ndox mi bi Moussa dajalee aw nitam ñëpp ne leen nanu tuub bin tuubee rek asamaan si daal di tàmbalee taw kon xoola rambaaj boobu ni mu mel kenn ak nit dongutee asamaan si taw te mbokk yi loolu nag jar naa bàyyi xel bu baax xanaa xamoo ne bàkkaari doomu aadama yi dina tax yàlla téyam ndoxam bàkkaari doomu aadama yi dina tax yàlla wàcce fi xeeti balaa yi fi am bàkkaari doomu aadama yi dina tax fitna ju nekk di am bàkkaari doomu aadama yi dina tax yàlla xirtal ñenn ñi ci kaw ñu baax ñu di leen def lu ne yonent yàlla Suleymaan am na boo xam ne moom itam asamaan si daa maral mu ànd ko nitam dem di baaw naani bi mu demee di baaw naani Suleymaan nag xam nga yàlla mayoon na ko mu xam sabu picc yeeg yu ci baree bare la ñuy wax ak njanaaw yeeg ndegment yi mu di ko xam dégg seen làng la mu waxoon ne yaa ayyuhan naasu ullimnaa mantiqa tayr yonent yàlla Suleymaan ànd ko nitam di dem ñuy baaw naani mu dégg wenn xorondong woo xam ne mi ngi wax xorondong wi da wax naan allahumma inna xalqun min xalqik fala tuaxidna min zunubi bani adam wa asqina min maik dégg xorondong wi xanaa yow yàlla nun de ay mbindeef lanu ci sa mbindeef yi rëkke waaye na nga nu màndal ci sa ndox mi te bul nu jàppe bàkkaari doomu aadama yi yonent yàlla Suleymaan daan ne dëpp leen yàlla nandal na leen maanaam yàlla wàcce na taw ci ñaanu xorondong wi kon xola xorondong woowu la nga xamante ne ji ma ngi koy ñaan yàlla ak di ko muslu te lépp dara waralu ko lu may bàkkaari doomu aadama yi rek kon mbokk yi bàkkaar dana dem ba nga xamante ne ji dina jur lu ne kon rambaajo ngoog moo gën a bon fen te dina tax ba ak noonu am ci nit ñi bari na ko dootu tudd nit bari na ko bañ nit bari na loo xam ne xew na ci diggante nit ñoo xam ne ñoo daa ànd guddeeg bëccëg ab rambaaj jaar fa tàqale leen bari na kër yoo xam ne ñoo daa demlante ka dikkalante ab rambaaj jaar na fa séparé leen bari na ñoo xam ne daa wun tëdd te du déggante woon téléphone ab rambaaj jaar na fa séparé leen bari na fa ñoo xam ne lu yenduwaa ci kii fanaan ci kii ab rambaaj jaar na fa séparé leen te du dugg fu mu xaj mukk moo tax aljana moom rambaaj du fa tabbi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko kon looloo tam doon na loo xam ne lu jara manqué la lu jara moytu la bu ko defee moom itam muy moom rambaaj ñu moytu ko bu baax a baax kon mbokk yi agsi nañ fi nu war a yëkkati seen jataay bi nga xam ne mooy Siratu Cheikhul Khadim ngeen koy ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Mbàkke ña ngi tax wa axiru daawaana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.